am na ñoo xamante ni yowmal qiyaama subhanallah malheur la ñuy am, toroxtaange la ñuy am, yàlla nañ ci yàlla musal. lii nag dafa concerné mooy les mariés ñi nga xamante ni dañoo am ay soxna. mooy yàlla may la nga marié am benn soxna, amaat ñaar minimum ñett wala ñeent, waaye nga jéng. subhanallah da ngay gis góor yu bari dañuy jéng tey. subhanallah sa première soxna sëyal na la, muñal na la, góorgóorlu na, subhanallah donte ni am na ay défaut ndax kenn motul. nga dem ba takk ñaareel, subhanallah sans raison nga commencé di jéng. subhanallah li ngay fanaan ci kee doo ko fanaan ci kële, ni ngay mel ci kee doo ko mel ci keneen ki, ni ngay reytaane ci kii ak ni nga ciy friye kee mu ngoog àq yu kee am doog ko jox, waaye kii subhanallah mooy nga jéng. déglul baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko jëlee ci moom radiyallahu anhu arda, mu ne xadis boo xamante ni imaam Ahmad génne na ko, Tirmidi ak Nasaay ak ñeneen ci borom xam-xam xadis rahmatullah alayhim. nee na yowmal xiyaam nit kooku bu ñëwee day jéng. subhanallah loolu c'est un signe en fait d'avilissement, mooy que ni toroxtaange mbugal yowmal qiyaama. te kooku noonu da nga koy dellu ay àqam, ndax az-zulmu zulumaatun yowmal qiyaama, tooñ ay lëndëm la yowmal qiyaama, mbugal la yowmal qiyaama. mu ne man kaanat lahum ra'ataani fa maala ila ihdahuma jaa yowmal qiyaama wa shiqquhu maa'il. képp koo xam te ne dafa jéng injuste subhanallah ci soxnaami, yowmal qiyaama naka noonu bu dekkee subhanallah noonu lay jéngee subhanallah mu nekk signe mbugal. yàlla nañ ci yàlla musal. kon yow mi nga xam ne am nga soxna, moytul jéng, ndax daw mbugal yowmal qiyaama. moytul jéng ndax lan? mooy daw subhanallah rëbbug yàlla yowmal qiyaama. moytul jéng ci say soxna ndax lan? mooy que ni daw yowmal qiyaama subhanallah nga nar a perte, mbugal nar la ci fekk, yàlla mere la ci subhanahu wa taala, nga nar a dund yowmal xiyaama doo gis yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañ ci yàlla musal. góor yu bari dañuy góorgóor lool macha allah, soo leen gisee ci jaamu yàlla ngi leen di naw, ci jàng alxuraan, ci woor, waaye nag soxna yi dañoo jéng ci seeni soxna subhanallah. mu nekk ingratitude boo xam ne loolu ay rëccu la, ay jooy la, ay mbugal la yowmal xiyaama. yàlla nañ ci yàlla musal. kon nañ ci bàyyi xel ñun góor ñi. soo bëggee takk, yàlla fankihu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. waaw am na loo xamante ni li nga war a def ko naam, donte nag falan tastatiu an ta'dilu bayna nisaa walaw xarastum fala tamilu kulla al mayli fa tadaruha kal muallaqa. kon nañu nekk ñu responsable, am yërmande, mais macha allah soxna yi ku ci nekk nga teg ko fu mu war a nekk, ci respect, ci honneur, macha allah ci mbëggeel, macha allah ci yërmande. ndax lan? mooy nga mën a yowmal xiyaam bokk min ahlil janna. sinon rek mbugal bu tar la yowmal xiyaam. yàlla nañ ci yàlla musal. amin ya rabbi.